Bon, ñing leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di rafetlu seen teway ak seen liggéey bu sell bi ngeen di def. Bien ñu laajé ci lu ñu xam ci monsieur le maire Madiop Diop dañ ci sawara tontu lool. Ndax nit ki mënoo sédé ci moom wala ngay wax ay action yu baax ci moom te xamoo ko. Donc monsieur le maire dafa nekk suñu parent, nekk suñu xarit di ànd ak Amadou Bekkaye Diop. Mën nañ wax ni tey Bekkaye bu ko rosbe ci yëpp xamee c'est grâce à Madiop Diop. Madiop man mii di waxante ak yéen di Samba Diop Junior, Madiop moom a njëkk présenté Bekkaye. Bi ma ko présenté mu xamal ma ni ma kii nit ku baax la, ku bëgg jëriñ dëkk bi la te doomu dëkk bi la. Bi ma ko dégloo ñu waxtaan ma suivre seen ay action gis ni Bekkaye dara ñoru ko lu dul rosbecco, dara ñoru ko lu dul avancement rosbecco. Ma ni kon daaw ma nekk si langue politique waaye Bekkaye dina ma jaral ma nekk ci ngir ndamal dëkk bi. Ñu ànd ak moom ci ngor, ànd ak moom ci teranga, ànd ak moom ci njëriñ. Njëriñ bi du suñu njëriñu bopp mais dafa nekk njëriñu dëkk bi yëpp. Madiop nekk nit ku teey, ku dal, ku am yar, ku am teggin. Ànd ak Bekkaye yor équipement scolaire, direction équipement scolaire, ñu ànd ak mu yóbbu ko Dakar muy liggéey ak moom. Donc mën nañ wax ni Madiop moo tax ñu xam Bekkaye, waaye Bekkaye tamit tax na rosbe ci xam kuy Madiop. Ndax bu doon dafa nekk si enseignement bi mën na jàngale ba retraité nit ñi daanu réere lu bëri ci moom. Waaye kon xam nañu Madiop Diop à travers Amadou Bekkaye Diop, yal na ko yàlla yërëm xareeka aljana, muy nit ku amuloon dëkk bi njëriñ lool. Bi Bekkaye demee conseil yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci mairie rosbecco ñu porté seen choix si Madiop Diop comme wutu ko. Boobu ak léegi lépp loo xamante ni Amadou Bekkaye Diop bàyyi woon na ko si projet te mu wax si témoignage yi mujj mu ni bugguma benn dossier di tardé ci mairie bi. Madiop bu mu ñëwee ci loolu la gën a xartanku tubayam def ci kemtu laaj kattanam. Kenn ku nekk fi la Bekkaye tegoon mu bàyyi la fa ngir renouveler confiance bi nga xamante ni Bekkaye amoon nag ci ñoom ak wëllëri bi nga xamante ni doon na dox seen diggante. Donc loolu Madiop mi ngi koy dox ba fi toll tey. Li nga xamante ni ay projet la yoo xamante ni Bekkaye daf ko fi bàyyi lu demee ni que stade municipal bi Madiop def na si kemtu laaj kattanam te ku xool vidéo yi daa gis avancement travaux yi. Ndax weddi lu wolof yi di wax weddi gis bokk ci toogu ñu di waxee ngir sunu bakkan. Ku gis lycée rosbecco bi nga xamante ni Bekkaye mosul def discours te tuddul lycée rosbecco, ku xool dina xam ne travaux yi avancé na grâce à kii Madiop Diop. Donc loolu ñu ngi koy sante yàlla. Ku gis école ca dem abri provisoire yi nga xamante ni la leen doon defal ñu ñëw ñu leen daayeen am école bu valeur bi toll si 97 millions. Donc loolu avancement la te yàlla si nguuru Madiop la ko sottil. Donc loolu weddi gis bokk ci. Ku gis dëkk bi xam ne jamono bu nekk ñi Bekkaye def na lu mën ci wàllu mbalit, indi na fi ay charette, indi na fi ay tracteur. Ah wax dëgg yàlla loolu ay effort la, waaye oto mbalit bi yàgg na nekk bëgg-bëggam, yàgg na nekk ndamam si rosbecco. Yàlla def bi Madiop ñëwee loolu antu. Donc ñi ngi sant yàlla ci avancement yi nga xamante ni mi ngi am ci nguuru Madiop Diop. Ndax dëkk bi mën nga am xaalis te doo ko mën liggéey, waaye am alal am pexe liggéey moo ko ëpp solo. Donc loolu mooy li nga xamante ni mën nañ ko wax ci côté travaux wala ci côté avancement yi nga xamante ni mi ngi si dëkk bi te ñu ngi ko gisee si nguuru Amadou Bekkaye Diop ki ko wutu di Madiop Diop mu nekk continuité si seen diggante. Donc yaakaar naa li fi maire bi posé comme ay acte dafa doy sëkk ci bilan. Muy nit koo xamante ni mën nañ ko séddeel jub, mooy nit koo xamante ni mën nañ ko séddeel tey, muy nit koo xamante ni mën nañ ko séddeel maandu. Qualité yi ma gis si Bekkaye gis naa ko si Madiop. Bekkaye xamuloon ku ko bëgg ak ku ko bañ, Madiop xamul ku ko bëgg ak ku ko bañ. Tey nit yi nga xamante ni ñi ngi séq ak ñoom langue politique yi xàmmeewu si ki nekk ki nga xamante ni bokkul ak moom camp ak kim bokkal camp. Ndax Madiop dina ànd ak nit fekk bokkul ak yow camp mais bu leen liggéey boole dafay respecté li leen boole. Ñi nga xamante ni ay conseil lan te bokkuñu moom benn parti mais ñi ngi yor ay responsabilité ci mairie bi mi ngi ànd ak ñoom di liggéey di si def kemtu laay kattanam.
donc lolu day woné esprit de dépassement bi nek ci mom lolu aussi da fay woné grandeur bi nga xamanté mo nek ci mom benen bi aussi ma ngi lancer population bi appel diga jëmele surtout ci ndaw yi nga xamanté ño nek ci dëkk bi di len xamal ni len rosbecio ñun ñëpp ñoko bokk ño bokk nday ño bokk bay kenn ku nek am nga droit porter sa choix ci kula neex mais ñun li ni gis ni mo amul dëkk bi ndëriñ moy ma jog japp na ni bëgg na dëkk bi té dina ko liggéey donc ñi ngi lancer appel képp ko xamanteni jeune la té intérêt dëkk bi ak ndamal dëkk bi ñor la ñi ngi lay ñaan dila talal loxo nga ñew and ak ñun ñu liggéey dëkk bi insha allah yalla may ñu ndam té di leen wax ni aussi ñi ngi moytu ndiko di moytu lo suñu bop di ko moytu lo jeunesse bi yop muy surtout côté violence côté waxanté lu ñaaw côté xastanté yoy yop mëna ñak ndax dëkk bi bu baxé ñun ñëpp la baxal su yaqko ñun ñëpp la yaqul donc dañu wone ni ñun dañ fi nekk di liggéey ngir dëkk bi liggéey bi ni liggéey nak kenn ku nekk daf ci wara jëriñ bopam jëriñ ci njabotam jëriñ ci famem ndax loolu bu amé rek kenn ku nekk bu amé su lu mu tek loxom ci en tant que jeune kenn ku nekk bu gisé ni dëkk bi man ma wara balé mbéd mi man ma wara défar li man ma wara défar kenn ku nekk am fu mu japp rek bu yaggé dëkk bi day am ndam té bu dëkk bi amé ndam maire bi day am ndam bu maire bi amé ndam rosbé ci yépp la amal ndam bu boba tay fo mëna taxaw ñu ni yow fo dëkk ñu ni rosbé ci ñu ni ah sen maire bi ku bax la donc ñi ngi ñaan yalla jeunesse bi ñu conscience ci choix yi ni def ñu xamni dëkk bi képp ku taxaw pour défar ka rek képp ku taxaw pour liggéey ka rek nan ko jappalé donc amna lo xamanteni ñun ñoko wara ségal suñu bop ko xamanteni dafa ñëw pour jëriño dëkk bi ak ko xamanteni dafa ñëw pour jëriñ dëkk bi donc japp na ni mo jog dafa ñëw pour jëriñ dëkk bi ndax du étranger rosbé ci la juddo fi la yaro fi la maggé fi la famem nek fi la mbokam yépp nek amna lo xamanteni dina ko russe ëlëk ndax tay ñun buñ koy campagnal diko sonal guddé ak bëcëk sonal luñu ngir suñu intérêt bop ndax fi kenn ku nek li ngay yëngutu kenn ku nek li lay jëriñ ya kay ñakal sa bop kenn ku nek li lay dimbali ci sa situation aduna yow ya kay sonal sa bop mais du ci maire bi lan ko yakar li ni yakar ci maire bi kay moy li doxal dekk bi ci côté sport ci côté éducation ci côté santé côté culture lolu lañuy wo maire bi diko wax na baye xel population bi na baye xel ndaw dekk bi lepp lu mu meunti am rek naka bok ak dekk bi insha rabbi yalla mën nañu sotural ñi ngi ñaan yalla mi nga xamanteni dara tawuka kep ko bax yalla mo la baxal kep ko am ndam yalla mo la ko may kep ko am teranga yalla mo la ko may ñi ngi ñaan yalla lolu yep yalla naka yalla def ci rosbecio bu ko yalla defé ci rosbecio da fay nek njeriñal population bi yep kenn ku nek del ci mëna bénéficier wu donc ñi ngi ñaan yalla insha allah le 23 yalla may mu jël jom ndam gu sedd guuy bu kenn dul wérante yalla mën naka yom naka yalla naka yalla defal barki yantabi sallallahu alayhi wasallam insha allah rabbi.